mbokki jullit yi tey nag tomb wi ñu tànnoon fas yéene ci def ak fàttale te loolu ñu ci jiital sunu bopp loolu moo di ak taalibe nag balaa ñu ca dugg dañuy leeral ci gàttal kan mooy ak taalibe kon ak taalibe mooy al muridu al wusula ilallahi taala mooy ki nga xamante ne dafa nama yegg si yàlla subhanahu wa taala bil azmi ànd ak li nga xamante ne moo di dogg gu mat sëkk te xamut yoon wi nga xamante ne fi lay jaar ba yegg ci boroomam su ko defee mu dal di jóg nag dal di wut koo xamante ne ku xam yoon wi la ku mun a yegg la waaye mun a àggale nit ci yàlla subhanahu wa taala ndax ki nga xamante ne dafa jóg pour yegg ci yàlla te xamuloo yoon wa ki nga war a wut tànn ko mu nekk ki lay yóbbu si yàlla dafa war a nekk ku xam yoon wa waaye mën a yegg ci yàlla waaye mën a yeggale nit ci yàlla ndax nit mën naa bañ a xam yoon wi tey woote wala mu xam yoon wi te mënta yegg tey woote wala mu xam yoon wi mën a yegg waaye mënut a yeggale nit cey woote ñooñu ñëpp nag dañ fi bari ci ràññale leen du yomb kon ki nga xamante nag dafa nama yegg ci yàlla te xamul yoon wa kon li mu war a def mooy tànn koo xamante ne ku xam yoon wi la te mën a yegg ci yàlla te mën a yeggale nit ci yàlla subhanahu wa taala kooku nag saay bu àndeek moom dana ko teg ci yoon wi dana ko yóbbu itam ba mu yegg ci yàlla subhanahu wa taala kooku la Seexul Xadim ji jund naan man taallaqa bi waasilin wasal képp koo xamante ne jokko nga ci ki nga xamante ne ku yegg la dana la yeggal su ko defee nag bu tànnee kookule moom taalibe bi dafa war a jël léppam nag dali ko koy jox mu jaral ko lépp nag waaw mu jaral ko lépp nag nga xamante ne alalam ñaqam dooleem xelam xalaatam yépp da ko cay def ngir yegg ci yàlla subhanahu wa taala kooku la Seexul Xadim di jund naan laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un mooy day jël léppam dali ko koy jox mu jaral ko lépp itam su ko defee kooka mu koy ñaqal di ko ñuqil waaye di ko ñukk-ñukkil itam nga xamante ne du ko dencal lenn du denc lenn lépp loo xamante ne itam luy tax liggéeyam yoonam woowele wala doxam googee lu koy gàllankoor ci mbiri àddina lépp da koy teg na le day fas ci àddina jublu ki nga xamante ne moo di yàlla subhanahu wa taala ànd ak kookale su ko defee nag kooku moo di ak taalibe su ko defee bu tànnee kooku nag mu koy ñaqal di ko ñuqil nag di ko ñukk-ñukkil loolu balaa mën a nekk dafa da ko war a jox li nga xamante ne mooy bopp lépp taalibe dafa am ak taalibe dafa am loo xamante ne mooy bopp ba nga xamante ne bopp boobule bu nekkul ci taalibe rek mbooleem li taalibe yi jëf mën na am ay gàllankoor waaye loola bopp ba bu xesee am ca mbir ma rek li la ca dis yëpp day dal di mën a jaar yoon ni mu ko bëggee te loola moo di xol su ko defee moom taalibe googu mu dal di jëmm jooju mu tànn ku tedd kooku mu tànn ngir mu teg ko ci yoon wi yóbbu ko ba mu yegg ci yàlla subhanahu wa taala mu am yéene itam dëkk ak moom ëllëg ca aljanna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu jàngal loolu ne almar'u ma'a man ahabba su ko defee nag day jël li nga xamante ne mooy xol ba nag jox ko ndax xam nañ ne xol mooy lépp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam junje ca xadis ba mu ne
fil jasadi mudxa isa saluhat saluhal jasadu kulla wa isa fasadat fasadal jasadu kulla mu dal di jël xol bi dal di koy jox ndax yonent bi sax nee na xol mooy mbooleem li nga xamante ne mooy benn cër wi nga xamante ne nekk na ci doomu aadama nga xamante ne bu baaxee mbooleem cër yëpp baax waaye bu bonee lépp bon su ko defee nag kon mu jël xolam googu ëmb ca biir li nga xamante ne moo di almahabba muy ak cofeel muy ak mbëggeel dal di ko koy jox jëmm jooju li nga xamante ne moom la tànn mu nekk ki nga xamante ne mooy wasilaam su ko defee bëgg googu mu ko bëgg loolaay tax mbooleem lu sëriñ bi bëgg mu mën caa taxaw di ko ñaqal di ko ñuqil waaye di ko ñukk-ñukkil bu ndax xol boobu bu amul cofeel amul mbëggeel gu sax dakk ci kookule même bu ko bëggee ñaqal itam bu xol ba lankee xëy na nam ko bëgg na ñaqale du ko ñaqale noonu bu ko bëggee ñuqil itam bu fekkente ne xol ba am nag mbañeel wala mbëggeel nekku ca xëy na nam ko bëggee du ko na mën a defee waaye ñukk-ñukki ga nga xam ne nit ki da ko war a ñukk-ñukkil ak sëriñam wasilaam bu xol ba bu ëmbut li nga xam ne moo di ak mbëggeel ci wasilaam boobee du ko mën a ñukk-ñukkil li nga xamante ne noonu la ko bëggee ba làq ca ngërëmal li nga xamante ne kooku muy liggéeyal loolu tax Seexul Xadim ne woon nag kon yow mi nga xamante ne yaa nama yegg ci yàlla dafa war a am dangaa am ay jikko yoo war a jikko woo jikko yooyu nag ñeent la yooyu nag ba ca jiitu mooy almahabatu mooy nga bëgg sëriñ bi ndax bëgg mooy li nga xamante ne mooy kondiir mbooleem li nga xamante ne moo di jëfi taalibe yi bu dee jëfi doole bu dee jëfi poos bu dee jëfi xel bu dee jëfi lu mën a doon nga xam ne danga koo bëgg a jëfal sab sëriñ bu xol ba ëmbut li nga xamante ne moo di ak mbëggeel loola nanga ko bëggee doo ko ne defee wala boo ko defee itam ngërëm la nga ca waroon a am doo ko ca amee te loola kon day doon gàllankoor boo xamante ne dana la gàllankoor sa diggante ki nga xamante ne moo di sab sëriñ te la nga xamante ne mooy bëgg ba nga bëgg na yëkk ci yàlla subhanahu wa taala bëgg a dëkk nekk ak moom itam dootul mën a nekkee mbëggeel googu nag bu ko taalibe gi bëggee ak sëriñam moo koy kondiral mbooleem jëf yi nga xamante ne mi ngi koy jëf digganteem ak sëriñam mu mën koo jëfe nam ko bëggee te bu ko jëfe itam looloo koy may mu am li nga xamante ne moo di ngërëmal sëriñam kon yow taalibe gi yow mi nam ma yegg ci yàlla subhanahu wa taala mu jaral la nga jóg wër xool ku la doy koo xamante ne xam na yoon wi la yóbbu ci yàlla xam na yoon wi mën naa yegg ci yàlla mën naa yeggale nit ci yàlla nga tànn ko jël sa mbooleem li nga xamante ne mooy sa itte yëpp jox ko amul lenn loo ko dencal lépp nga jox ko ànd ak dogu kon loolu lépp xamal ne nag balaa mën a ne dañ koy ëmbal li nga xamante ne moo di ak cofeel ak mbëggeel goo xamante ne gu sax dakk gu dëggu te loola mooy li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale saxaabaam yi wane ko ñu teg ko fële saxaabaam yi wane ko ba ñëpp teg ci seen gët gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan takk li nga xamante ne moo di xare ku mel ne saxaaba yi dal di dem mbooleem la nga xamante ne mooy lañu dencoon nu dal di koy ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu mën a dem ci li nga xam moo di xare gi amoon na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba fekk seen soxna muy mooñ sunguf pour war a togg cere ñu dal di jël sunguf sa lépp dem ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loola gis nga looloo tax nañu na nga xamante ne noonu lañ ko nanu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga looloo tax ñu am la ñu am te boo xoolee fii ci Sénégal itam yàlla subhanahu wa taala jox ñu ay mag ñu baax ñoo xamante ne jàngale nañ ko jëfe ko ñu teg ci seen gët Seexul Xadim Seex Ahmadou Bamba ba muy lim melokaan yi nga xamante ne moom la taalibe war a melowoo ngir mbooleem li nga xamante ne mi ngi koy jëf digganteem ak sëriñam mu am ci li nga xam ne moo di ngërëmal yàlla subhanahu wa taala
mu am ci li nga xamante ne moom la ca bëgg lam ci jiital mooy mahabbata seexi abad mooy nga bëgg sab sëriñ mbëggeel goo xamante ne mbëggeel gu sax dakk lay doon ba faw lay doon itam loola moo lay may looloo taxoon gis nga ku mel ne Serigne Fallou ibnu Xaadimu Rasul kenn ku ne xam na ne doomu Serigne Touba la waaye dafa jël li nga xamante ne njureel googu dal di koy jaay waajuram wa muy Seexul Xadim Seex Ahmadou Bamba bam ko nangulee ba fay ko mu jël loola dal di ko koy joxaat def ko bu addiya nga xamante ne bu doon aw jur wala looy jaay nga yóbbu ko ca marché ba jaay ko ba noppi ba jël xaalis ba dugal sa poos nga wëlbatikuwaat jël la nga xamante ne mooy xaalis ba nga joxaat ko ka nga xamante ne moom nga jaay def ko muy addiya moo loolu lay wax ca bayt bu mag bële nga xamante ne moom ma ngi ko fay juñu mu ne bi'tu bunuutiya bil irada lakum bi'tu bunuutiya bil irada lakum likay ahsa bi xarqil aada min ba'di mastaraytumuha minni fa ahdaytuha lakum bi ghayri mannin